man mor 6 man ma duggu kasso dam nañ gaay dam nañ baxlu boy comme ki geumatul yalla nan dem man ku geum yalla la mëna boy ma taxaw dede way nek dem way yew taxawul wuy man ah mbir yu bari mu ngi bëgg leer ci sama bop ay jam nak yow kay li tax nga nangu alu mais ak coiffeuse yu ne suuy ci digg rew mi yow gissoo kenn ku dul ñimay liggéey yeen bo nga xefe jotay bi ñu tok ni cheikh ci la daan ma ñaané na may nañ ma nak tay lay ñaan wa ay wa yalla nako yalla def bëkkuro wara dugg ak genn ma dressé xew mi nak bu ko défé ma écarté koñ ba koñ ñu né déta way xolal ku né dét lay bañ ma jël angle ba angle ah xam nga ni cheikh tak jabaram gaaw gi xam nga kim ko digalé mbeur la salam aleikum malikum salam tak di bëgg indi xam nga la bëgg nga dugg ci biir sang sumé waxay sang sangara bi lool la bëgg yaay alu ma won ma taxone ma ñëk fi ñew bawut ndax mi ngi may jégué mi ngi may gëna bëgga jégué di ma ñuur ngir am buntu bu ma yaq xam na né pass passam ak doxam ak jégué bi may jégué yépp loolu la bëgg ya mané won gënël sara biscuit nen dalu ciara xamugo ci bital nama abat ak la bëgg altinaya